asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu fukki fan ak ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog benn pan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ci teetir ak wattatiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow sunu borom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalekat bi tey yërëmakat bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xaddisu bis bi jëlef na ci Abdullah ibnu Omar yàlla na yàlla gërëm leen mu ne nun dey daan nañu wàññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay téeméeri yoon muy wax rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xaddis bi Abu Daawud nettali na ko naata bi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Tuuba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ji ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ji ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ji ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla na yàlla nangu te nangul leen amin